أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di wax ni actualité bi nga xamante ne nii ci la ñuy wax tey muy dafa nekk loo xamante ne nii dafa laal yoonu murit laal Cheikhul Khadim directement te Cheikhul Khadim nag amuñ lu dul moom ndax attaques yi jëm ci yoonu murit dafa bari di jóge fu nekk nag am na ci yoo xam ne day jóge ci biir am yu jóge ci biti yi jógee ci biir nag su ma waxee mooy li ñi mel ni ñu ci bokk te bokkuñ ci ñi mel ni ñu ci bokk te bokkuñ ci te boole ci seen bopp te bokkuñ ci bu ngeen seetloo sëñ bi radiyallahu anhu nafa'ana barakaatu fi ridwanihi bayit yooyu mu wax ni ad-durr wa naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa suudaani lortaange ak njariñ ci yàlla lay jóge waaye du jóge ci ku weex du jóge ci ku ñuul bayit woowu ñu bari dañ koy wax waaye sëriñ bi da koo jëfandikoo ca gànnaar jëfandikoo wu doy waar ndax booba ca gànnaar daa am waa ju ñuy wax naaji koo xam ne ab naar la naaji moomu nag dafa jébbal woon ci sëriñ bi wane ak murit gu wér ndekete yoo la ko tax a jóg musiba la tubaab bi ngemb ko ngemb lu doy waar mu yor jaaseem futtiku ba set wicci jóg taxaw temm rek ngir jëmale lor ci ku tedd ki bi mu ñëwee ba jub si ko nag te la gis ay mbir yu baree bari sëñ bi téye ko wax ak moom gis ngeen sëriñ bi ci yërmande ja lam ko wax mooy demal di jàng sóoratu yaasin saa yu jeexee nga baamuwaat ko ba mu koy def mu tegal ko ñu day la wax naan ad-durr wa naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa suudaani loolu suñu bax dafa jàng lu bari kon bayit boobu suñu ko déggatee xam leen ni naaj yi moomu sëñ bi moo ko taxoon a jóg moom la ko joxoon ngir mu koy jàng kon nag ñu xam ne kon attaques yi jëm ci Serigne Touba personnellement ak yi jëm ci turaasam muy héritage am bari na lool wax dëgg yàlla surtout jamono ji ñu toll nii muy ay attaque verbale yoo xam te ni xëy na ñàkk a mën a dem ci wàllu jëmm mën a laal jëmm moo ko waral waaye suñ ko mënoon nañ ko doon defee ay jamono ba ñuy duma murid yi ba suñu mbàkk bi bind ab leetar brevet di ko ci leeral li ñuy def murid yi suñ ko mënoon tey noonu la ñuy def waaye nag li ci metti mooy li tax ma joxe misaal ci naaj yi mooy su ma waxee ñu bari nañ ni waa ji murid la wala waa ji nangam la damay tudd turam directement muy Madiambal Diagne ndax damaa seetlu nii waxuma attaque bu mujj bi mu mujjee def ci porte-parole bi Sëñ Bass waaye dama seetlu moom daal dafa mel ni yoonu murid sëfu ko yoonu murid nag bu fekkee daf laa sëfut da nga cey génn wala la nga waxoon ci sa làmmiñ ni ci laa bokk te bokkoo ci ndax boo ci bokkoon doxee di taalibe yi doxee loola tamit nga am nga droit am na ñoo xam te ne ay murid lañu woon bàyyi ku dem ba yëf yi doyatu la man ngaa bàyyi am nga droit bàyyi lan mooy kilifa diine kenn waru koo may suuf lan mooy état warut a may kilifa diine suuf fan la tegu xel comme titre foncier la ñu jox ko Serigne Saliou muy xalifa général des mourides di ko gérer di fa def loo xam te ni créer fa emploi boo xam te ni tey ci histoire Sénégal musta am ci fenn fu foofa Touba gi tamit di titre foncier ñu jox ko Serigne Touba radiyallahu anhu nafa'ana baraka fi ridwanihi ba ci gédé gi ma toog ni di titre foncier ndindi noonu ay dëkk boo demee Dakar foo tourné ñun la Serigne diw sàngam ci ak ci yeneen tarixa sëñ diw sàngam moom fii moom ranch bi moom tool yi moom nangam bi te pourtant état ko jox ana fuwaar ba ana lañ suuf si yañ daggoon ana kër jàmbur yañ jëloon joxe ko yooyu yëpp da nga ciy wax kon bu boobaa yow mi ci sa bopp fi ñu la jox suuf si ñu la jox lu tax waxoo ci bu boobaa la nga am yoof sa immeuble booba recevoir nga ma fa lu tax waxoo ci te pourtant présenté woo dara lu ab organe de presse rek kon léegi lan moo tax kon buñ defalee dara ab sëriñ ngeen taxaw commencé di mbel-mbeli ak di coow waxuma dara waaye yenn taalib yi nga xam seen pas-pas dëgërut te xamuñ dëgg-dëgg yéen li leen tax a jóg ndax li leen tax a jóg ak li tax a jóg ñooñu bokkut ndax yéen leen tax a jóg dinaa ci ñëw ci kanam yeneen mbir la amul koo bàyyiwut ci kilifa diine yi loolu nag lu yow dong ñu baree bari la am na ñu bari ñoo xam te ne leen tax a jóg mooy taxaw fas yéene maanaam lépp loo xam te ni teraanga la ju Sëñ Tuubaa war a am wala ak njabootam ñu jàpp ni waruñ koo am lan mooy luy loolu bu ñuy taarif xasad iñaan muy mooy yàlla gi njëkke mooy yàlla ci kaw suuf muy diggante xaabil ak xaabil bi ñu koy taarif dañuy di ko xamle dañuy wax ni mooy tamanni zawali naama tamanni zawali ni'ma maanaam nit ki am xéewal nga yéene ci sa xol wala nga bëgg wala ngay dox ci luy tax mu ñàkk loolee loola mooy kiñaan te mooy bakkaar bi njëkk mooy suñu borom ci kaw suuf moom la yàlla bokk na ci ginnaaw bokkaale bokk na ci bakkaar yi yàlla gën a bañ ndax alxasudu la yasud ku iñaan du sang mukk du nekkub sang mukk
waaye nag dañoo bëgg nga arrêté parce que xam nañ la bu baax a baax wax naa ko sànq depuis 2006 daan nañ jëflante parce que sama article bi ma fi defoon ci OCI bi may nekk conseil al iradati ak al Shams ci wàllu OCI bi révélation yi ma doon def ci yàq gi ci amoon ci temps Karim Wade ak wax ja yépp yow mii daan naa ci waxtaan ak yow parfois sax daan nga ma jëm a piégé di ma jox ay faux information pour bëgg ma koy révéler waaye man damay gëstuwaat boo ma joxee information li may wax mooy taalibe yi nga xam te ni ñi ngi révélé di wax di coow nekk ci bitim réew ak fu nekk di coow ak a wax ngir sa article bii donte yow tuddoo tur sax waaye ni nga waxee ku ko dégg xam ni diw ngay waxal te diw mooma sax muy suñu Bass Abdou Khadre taxul révélation bi ma koy def sax ci misaal waaye li ma bëgg a wax mooy moom dafa am symbole bu muy présenté ci yoonu Mouride muy xalifa général des Mourides jox ko kàddoom yeesal ko ñi fi nekkoon ñëpp yeesal ko mu yor kàddu gi comme moo yor kàddu gi nag nga ni léegi comme ab symbole la ci yoonu Mouride xaaral ma attaqué ko comme ni nga xam te ni sa benn naataango noonu la defoon ngir attaqué suñu Maam Mor di wax ci moom ay wax yu ñaaw kon da ngeen a ciblé kon kilifa diine yi kon ngeen ciblé bu kii jëlee suñu Maam Mor tey kii jël suñu Bass tey kii jël ngeen séddoo leen léegi nag bàyyi leen jàmbur yi ñuy dund parce que ay nit lañ ay julit lañ ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ bokk fu baax sañ a mën a am lépp loo xam ne du dagan la yow kenn ci yéen dégguma ko mu wax ni amin wi daa araam li ma leen dégg ngeen di wax yépp mooy lu tax ñu may ko lu tax ñu jox ko nangam mais loolu mooy lan nit dëkk ci am réew di fa présenté yor ay daara yor lu nekk di defar ay nit nga taxaw ni waruñu leen def nanga chantage bi dafa doy yoonu murit da ngeen a waxoon ni lépp lu taxaw bu amee téeméeri at dina daanu yoonu murit am na téeméeri at te daanu wut yéen nag kon arrêté leen li ngeen def te bàyyi seen yàq yi naaj yi moom ginnaaw moo réussiru ci la mu bëggoon xam leen ni l'islam moom day continuer ba faaw njàngaleem Sëñ Tuubaa tamit day continuer ba faaw kon dañoo fas yéene nag am na cellule de communication boo xam te ni yoonu murit mi ngi koy taxawal te lañ te fas yéene nag mooy léegi nag maytuñ kenn moo xam journaliste la moo xam activiste la moo xam ku mu mën a doon maytuñ kenn nag lay muy attaqué yoonu murit mbaa muy attaqué ab symbole ci symbole yi l'islam yi wala ab symbole ci symbole yoonu murit bi mais yow suuf si ngay wax yow demal yaay xel géro yi leen may suuf ñaata la demal xel tarixa boo fi dem bu tarixa murit xel géro yi fi nekkoon ba tey seeni njaboot ñi ngi doon ay suuf yu baree Dakar doo wax ci loolu tax waxoo ci tax nga ciblé yoonu murit lan moo tax nga ciblé xalif général lan moo tax nga ciblé porte-parole parce que da ngaa xam ni Sëñ Tuubaa moo présenté diine l'islam ci Sénégal nga ne kon léegi comme diine l'islam dañuy xeex kon nañ attaqué Sëñ Tuubaa directement lan moo la nekkal ci maanaam def xalif généraux yi ñuy say pion yoo xam te ni ñoom nga fas yéene di attaqué directement ak indirectement tamit encore dañoo bëgg nga bàyyi wax ji bàyyi coow li li may wax nag taalibe murid yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi mooy ñu xam ni xeeti ma jëmbal yi nga xam te ne yàq leen tax a jóg suñ leen moytuwut ba tax maam kenn ku nekk di bind ko wax ak di révéler ak di coow te ku nekk ci la ngay wax dossier ba xamu ci tus ñu téye seen bopp ci ma ku mel ne ma jëmbal mii ndax suñu laxat ba mu ko defee ca Mbàkke benn waay bu fa nekkee yoru boutique am di jaay sàngara di jaay yéen suñu laat tere ko ba sonn daa wax taalibe yi ni bu leen jëndati ci moom dara bu kenn jëndati ci moom tàngal ak suukar rek dara ba mu ko defee la perte ma jëmbal kon bu ko ñëpp boycotté woon bàyyi le quotidien bàyyi journal am bàyyi ay organe de presse am murid yëpp bàyyi ko murid yi ñoo fi ne kenn néew fi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo ëpp doole ci Sénégal bu dee économie ñoo ci ëpp doole bu dee mbooloo ñoo ci ëpp bu ko ñëpp boycotté woon léegi tey mu daanu bàyyi li muy def waaye saa yu xëyee jënd ay journal am saa yu xëyee di lire ay article am parce que loolu tamit c'est vraiment nekkul loo xam te nit ñi nag ñetti mbir moo tax ñu ragal a attaqué ma jëmbal benn bi mooy ñu bari nee franc-maçon la benn ñaareel bi mooy benn waaye waxoon na ma ko koo xam te ni ku siiw ci journaliste yi ni ma dee leen moytu di xuloo journaliste parce que 365 jours yëpp su ko neexee bis bu xëyee attaqué la waaye booba nag nañ xam ni booba dañoo yoroo seen organe de presse kenn amu ko waaye léegi sa page Facebook képp boo taxawoon def direct léegi lu ëpp 1 million de personnes topp la di lay déglu bàyyi xel ni yi muy wax nag buñ toogee di ko bañ a tontu rek nag day mujj nag ëpp nag far kon la nga fi waxoon ci suñu saar yi fàttewuñ ko la nga fi waxoon ci suñu baara fàttewuñ ko li nga fay continuer di ko wax toujours la nga fi Moussa wax Abdoulaye Wade lépp su Abdoulaye Wade Moussa jóg dem Touba rek sa xol bi jeex tàkk nga commencé di sànni xeer ak di wax su Macky Sall bëggee defar université Touba mbaa bëgg faa def dara mbaa mu ni maay fay professeur wala nangam nga commencé sa xol bi jeex tàkk ngay bindi article di wax lan moo tax nangam Macky Sall moo tax muy ubbee campagne am Touba di wax ak a coow yooyu yëpp da nga koy teg ci suuf te bàyyi chantage bi ak wax ji bari ji yàq baaxul te Sëñ Tuubaa mi mënuloo ko dara njabaru Sëñ Tuubaa gi mënuloo ko dara waaye comme ni nga ko waxee rek maytuñ kenn léegi mu taxaw di attaqué verbalement wala physiquement maam njabootu Sëñ Tuubaa gi ak héritage Sëñ Tuubaa bi ak njàngaleem mi nga xam ne moom la fi bàyyi ak comme ci maa doon nag
kuñ ci amal contentieux sax duñ xool naan am nañ contentieux wala dara moom dafa laal lañ bokk ñun ñëpp ñu jóg taxaw di ca wax kon téyel sa wax ji téyel sa làmmeñ yi boo mënee jégalu nga jégalu boo ko mënul nga bàyyi ñu ak suñu mbir keroog ba nga mujjee attaqué di wax commencé naan Touba laajte de xuma lan la ko waxee sax xoolal boobu article du ko gën a ñaaw bi corona bi commencé ba ne saa yoo xëyee di bind ci Touba lu ñaaw di wax nga xam ne ñu bari yaa ngi di influence journaux yu bari yaa ngi di influence di wax ak di coow keroog ba nga ko defee dama laa message vocal la ni la ma jëmbal neexoo setal ndax yow foo toll yaa ngi coow yaa ngi wax bàyyi sa yi nga nekkee bàyyi yoonu murid wi nga taxaw fas yéene taxaw di leen defi yoonu murid kenn mënu koo defi nañ bàyyi caaxaan yi suñ Touba ba muy liggéey dafa bari ñu fi nekkaloon ñoo xam te ne ñu ngi fi woon te kenn xamu leen tey mu réussir mission bii nañ ko sàmmal teyel ko te fas yéene nag kenn ku nekk doonam sordaal boo xam te ni saa yu ma jëmbal taxawee bëgg a yàq ñëpp taxaw defi ko waxuma nag kenn dem di yàq wala lakk dara wala dara loolu moom lu waa moo ko war a lijjanti waaye bu ñu ko boycotté ñun ñëpp ci côté yëpp ku fi ñu ko gis àndandoo yuuxoo ko coow ko wax ko ba dootu xamante fi muy jaar ba mu jaaxle tiit dana mujj bàyyi lii muy def ñaata yoon nga tuub si Sëñ Tuubaa neen Sëñ Abdou Lahad nee na woon ñetti maa ngi jégalu yu nekk genn maa tay la ñetti maa ngi jégalu yu nekk genn maa tay la kon foo toll naan maa ngi jégalu te boo jógee di waxat li bon di jëme ci yoonu murit da nga ko war a bàyyi da nga ko war a teg ci suuf waaw li am nag mooy walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin naafiq yi nag ñoom